بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني بأبي هو أمي صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى من دان بدينه إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante borom bi subhaana julli ci yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ñu fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni yàlla mu màgg mi subhaana yombalal nañ ko ñu ci jàngat téere bu am solo muy kitaabu tawxiid, muy téere boo xamante ni ki ko taalif di kanfoore l'islam boobe Muhammad ibn Abdul Wahhab, yàlla na ko yàlla yërëm. da ko taalifoon ngir leeral ci nag ndeslaayu bile diine muy tawxiid, wetal yàlla jaamu ko mu kot walis keneen wala leneen. yàlla na mu màgg mi subhaana yombaloon nañu bu ñu jël ci ay bunt, ba tey nag bu soobee borom bi subhaana ñu fas yéene ubbi buntu bu bees. ñu ñaan yàlla subhaana ma ñu tawfiq ba lépp lu ñuy wax mu nekk lu dëppook alquran ak sunna, waaye lépp lu ñuy wax mu nekk yàlla rek subhaana moo tax ñu koy wax. tafaddal ya walad. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية، والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية، وعلى آله وصحبه ومن استنى بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. ما بعد، قال الشيخ مصنف رحمه الله تعالى: باب ما جاء في الاستسقاء بالأنواع. وقول الله تعالى: وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. mbokk jullit ñi, fii nag borom téere bi di Ibn Abdul Wahhab dafa ubbi buntu bu bees. mu ne baabu ma jaa fi istisqa bil anwa. mu ni buntu la woo xamante ni dalay leeral atte al istisqa bil anwa. loole dina ñëw ci kanam. mbokk jullit wi, bu ñu setantele Ibn Abdul Wahhab buntu bi da ko toftale ci buntu bi weesu, muy buntu bi nga xamante ni li ko taxoon jóg mooy leeral ci alquran ak sunna si yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, di dellu rek ci mbir yi nga xamante ni mooy xam-xam yi dellu ci biddéew gi. ginnaaw loole nag mu toftale ci buntu bi, ndax buntu bi li muy wax rek mooy jàngale atte askanale taw lii di biddéew yi ak yu ni mel. buntu bi dalay jàngal lan mooy atte koo xamante ni bu tawee taw googe au lieu mu askanale ko borom bi subhaana, waaye mu askanale ko lii di biddéew yi ak tolluwaayu weer wi. buntu bi loole la lay jàngal, te loole nag boo ko setantale day dugalante buntu bi weesu. loolu benn xaaj la ci xaaj yi nga xamante ni mooy askanale liy daw ci kaw suuf biddéew yi, te loole nag romboon na ni dafa xaram. mbokk jullit wi de, fii Ibn Abdul Wahhab dafay wax ni baabu ma jaa fi istisqa. istisqa baat bi bu ko arab waxee mooy
talabu suqya mooy sàkku ñu nandal la waaw lu mel ni baawu naan boo kuy julli baawu naan da ngay sàkku yàlla ñu tudde ko salaatul istisqa mooy ni da ngay julli ngir sàkku sa borom lii di taw loolu mooy baat bi loolu lay teg al istisqa bil anwa loole jamu la mooy lu tubaab tudde pluriel mooy yu bari la benn bi mooy naw loole nag baat bi ñu ko jëlee ci waxu arab bi dañuy wax naa yanuu mooy ni mooy qaama talaa mooy jug na comme ni nga xamante ni ñëw na ci xadis Aïcha radiyallahu taala anha ba muy nettali feebar yonante bi alayhi salaatu wasalaam gi mu feebar mooy feebar gi nga xamante ni ci la faatoo moom alayhi salaatu wasalaam Aïcha dafay nettali mu ne saqula annabi sallallahu alayhi wa sallam mooy ni yonante bi feebar bi daal diisaloon na ko ba benn bis fa qaala asalla annaas benn bis mu ne leen ndax nit ñi julli nañu qulna la hum yantadirunak ñu ne ko déedéet julle guñu de yow la ñuy xaar boobe mu ngi feebar tëdd moom alayhi salaatu wassalaam qaala sallallahu alayhi wa sallam da'u lii maa'an fi lmixdab mu ne leen sotti leen defal leen ma ndox ci mixdab benn ndab la boo xamante ni bu tuuti bu ñuy def ndox qaalat fa fa'alna Aïcha mu ne ñu defal ko noonu fa ightasala mu daal di sangu moom alayhi salaatu wassalaam fa dhahaba liyanu'a fa ughmiya alayhi thumma afaaq alxadis mu ne moom nag mu ne fa dhahaba mu dem pour jóg liyanu'a baat boobu la indi pour jóg ba mu demee pour jóg nag moom alayhi salaatu wassalaam mu daal di daanu daal di xam alayhi salaatu wassalaam kon baat bi ci cosaan mooy lu muy tekki mooy jóg na fii nag buñ ne al anwa fii buñ ko waxee luñ ci tudd rek mooy an nujum mooy biddéew yi waaw di nga wax nag ni biddéew yi li tax ñu tuddee ko bii le tur anwa mooy ni bu ñu xoolee asamaan si mbokk jullit wi comme ni ko alxataabi waxee mooy ni biddéew bu nekkee ci so wala beneen nekk ci wala mu nekk ci penku nañu wax rek bu nekkee ci penku biddéew bu génnee ci penku nekko ci penku léeg-léeg bu biddéew boobee da nga koy xool nga gis ko ci penku bu demee ba nga xamante nëbbatu na loolu lañuy wax saqata an najm mooy ni nëbbatu na naam nëbbatu na feeñatul da ngay gis ci li jàkkaarloo moom ci moom ci penku la feeñoon boo xoolee ci bi li jàkkaarloo moom da ngay gis beneen biddéew génn loolu biddéew boobee di génn nag dañ naan yanuu moom talaa génn na looloo tax ñu tuddee leen al anwa biddéew yi ndax biddéew bu nekk rek moo xam bi nekk wala bi nekk penku bu ci nëbbatu rek beneen bi dafay génn bi jàkkaarloo moom dafay mel ni da ko doon xaar bu sooyee rek bu nëbbatoo rek moom mu génn loolu tax ñu tuddee leen al anwa mbokku jullit yi nag arab yi seen ceddo dañu doon askanale biddéew yooyu xew-xew yi nga xamante ni muy xew ci kaw suuf masalan bu biddéew bi génnee waaw wax nañ la biddéew bi mu jàkkaar lool bu nëbbatoo rek beneen bi day feeñ boobee feeñ lépp luy xew ci kaw suuf yenn ci arab yi dañ ko doon askanale mbir yi bu tawee ñu ne moom la bu ngelaw amee ñu askanale ko bu tàngee noonu bu seddee noonu waaw ñu leen di askanale mbir yi askanale googee nag arab yi doon askanale biddéew yooyu yi xew ci kaw suuf muy tàngaay weeg seddaay weeg ngelaw geeg taw geeg yu ni mel ñoom arab yi dañ cee wute woon ñenn ci ñoom dañoo jàppoon ni biddéew yooyu ay mandarga la ay waxtu lañu yoo xamante ni waxtu yooyu bu jotee rek xew-xew yooyu am taw daal di ñëw naam wala yu ni mel wala ngelaw
jàppee ko waxtu loolee dina ñëw ci kanam atteem mooy ni boo ne vidéo nangam kon ñu ne suraya benn ci vidéo yi la bu génnee rek nangam ak sangam mooy jamono nangam ak sangam la ñuy dugg jamono nangam ak sangam la ñuy dugg tàngaay wala ngelaw jamono ngelaw yu bari ñuy muy dugg wala jamono seddaay loole dina ñëw ci kanam lan mooy atteem loole arab yi dañ ko doon def ñeneen ci ñoom nag ñoom dañoo jàppoon ne vidéo yooyu ñoom ñooy jëf-jëf yi ma ni ñoom ñooy dañoo façon ni vidéo yooyu ñoom ñooy sàkk lii di niir yi vidéo yooyu ñoom ñooy indi taw seen jëmm bopp loolee dina ñëw ci kanam lan mooy atteem lii yëpp dafa amoon ci dëkku arab yi ci seen ceddo googu bokku jullit wi li ñu tuddee nag al istisqa bil anwa mooy sàkku taw ci vidéo yi wala askane leen taw gi sàkku taw ci vidéo yi wala askane leen taw bi loolee dafa xaram waaw loolee dafa xaram ci lislaam te loolee léeg-léeg day nekk bokkaale gu mag léeg-léeg day nekk bokkaale gu ndaw di nga ne ma kañ lay nekk bokkaale gu mag ak kañ lay nekk bokkaale gu ndaw ñu ne la day nekk bokkaale gu mag ci ñaari anam bu nekkee ni nit ki dafa fas ni biddew yi seen jëmu bopp biddew yi ñoom ñooy wàcce taw gi biddew yi seen jëmu bopp ñoom ñooy wàcce taw gi loolee moom bokkaale yàlla la ci rububiyam loolee bokkaale yàlla la ci moomeelam ndax nag dafa may jëf yoo xamante ni kenn du ko jëf ku dul yàlla subhanahu wa taala ku ko askane la keneen wala leneen tabbi nga ci bokkaale yàlla ci moomeelam lu mel ni sàkk dundal rey wërsëgale wàcce taw bi génne gàncax yi ci suuf si ak yu ni mel maye xañ yëkkati ku ko neex wàcce ku ko neex lii ay jëf la yoo xamante ni yellul ñu askanale ko mi dafoon kon boog dafa bokk ci jëf yooyu nga xamante ni kenn du ko jëf ku dul borom bi subhanahu wa taala wàcce taw ku gëm nag ni biddéew yi ñoom ñooy wàcce taw biddéew yi seen jëm bopp ñooy wàcce taw gi kooke moom bokkale nga yàlla ci anam googee mooy ci moomeelam moom borom bi subhanahu wa taala ndax nag yàlla dafa wax ci ay barab yu bari ci alquran di leeral ni moom mooy wàcce taw déglul bokk na ca barab yooyu fu muy wax yaa ayyuhan nas ñëpp lay waxal yaa ayyuhan nas ñëpp lay waxal yéen nit ñi ubudu rabbakum jaamu leen seen borom mooy ni waxidu rabbakum jaamu leen seen borom moom kot walis keneen jaamu leen seen borom moom kot walis keneen mooy façon jaamu yëpp yi nga xamante ni cëri ñoo koy taxawee yi nga xamante ni lamiñ ngee koy taxawee yi nga xamante ni xol yee koy taxawee yooyu yëpp jël leen ko ngeen ngi yox ko kenn rek muy allahu rabbul alamin muy borom bi subhanahu wa taala waaw dafa mel ni nag ba mu waxee loole mbir mi laaj na ay lay yoo xamante ni ñooy firndeel ni moom rek lañu war a jaamu waruñu ko utal naataango ci jaamu ki mu samp nag ay lay yoo xamante ni lay yu dëgër la yoo xamante ni dara mënu ko wekki lay yoo xamante ni boo ci jël doy na sëkk ngir firndeel ni allahu rabbul alamin moom rek lañu war a jaamu mu ne nag alladi xalaqakum moom moo leen bind loolee di lay moom mi leen bind moom ngeen war a jaamu xam nga duñu bàyyi ki bind di dem di jaamu ku ñu bind ni yow waaw ki ñu bind ni yow li la dal yëpp ci lompañ mu ngi càmmoon nga dem di ko jaamu bàyyi fi nag koo xamante ni moo la sàkk moo la sàkk loole tooñ gënu koo nekk tooñ alladi xalaqakum walladina min qablikum yemul rek ci bind leen ñi leen jiitu woon tàmbale ci Adam nag di seen bàyyi ba ci yéen ñi fi nekkoon yëpp moo leen bind kon mooy lan démb ak barki démb moom lañu war a jaamu tey jii moom lañu war a jaamu ëllëg ji moom lañu war a jaamu moom lañu war a jaamu moom rek lañu war a jaamu amul benn jamono ci jamono yoo xamante ni mën nañu wax ne jamono jii de
mën na ci jaamu diw ak diw déedéet mu ne la'allakum tattaqun boo leen defee loolu ngeen ragal yàlla loolee lu muy wone mooy ni day wone ni képp koo xamante ni jaamul yàlla wala mu ngi jël jaamu gi dëpp ko jox ko keneen kooku bokkul ci ñu ragal yàlla kooku bokkul ci ñu ragal yàlla kooku sori na ragal yàlla ku ni men ku ko tuddee nag wàlliwu yaa fente sa tur rek teg ko fu la neex waaye nag tegoo ko fi ñu ko war a teg déedéet ndax nag wàlliwu dafa war a ragal yàlla te ragal yàlla njuqam mooy lan mooy jël jaamu gi jox ko yàlla moom kott walis keneen ku ko jël nag jox ko keneen xamal ni sori nga ragal yàlla bay nekk wàlliwu mbir mi yemul foofee de moom borom bi subhanahu wa taala muy woy di samp lay yoo xamante ni ku ko settantal naam di nga xam ni moom kott lañu war a jaam mu ne alladi jaala lakum al arda firasha moom moo jël suuf si tàllal ko mu nekk mu lal ko mu lal suuf si ba ñu mën cee dox mën cee bay mën ci def suñuy soxla ku def loole moom lañu war a jaamu suuf si ñuy dund naam di ci sàkku ci kaw wërsëg suuf soose kan moo ñu ko tàllalan man dallala lana hadi al ard kan moo ñu ko tàggatal ba ñu mën cee dox mën cee bay mën cee def ay mbir yu bare bare kan allahu rabbul alamin kenn fekk ko ci kon bokk ko rek lañu war a jaamu du keneen wasamaa binaa jël asamaan bi nag tabax ko def ko mu nekk benn mbaar ci kaw waaw ak njëriñ ji ca nekk ki def loolee moom lañu war a jaamu wanzala min as-samaa'i maa'an waaye yemul foofe mu jël nag ci kaw wàccee ci kaw ndox woo xamante ni mooy ndoxu taw kon moom moo ko wàccee fa axraja bihi min ath-thamarati ndox boobe mu génnee ci nag ay meññet rizqan lakum ngir mu nekk ay wërsëg ñeel leen kon bokk lii yëpp bu amee te moom rek moo ko def kenn fekku ko ci kenn jàppalewu ko ci moom borom bi te kenn ne ko tegtalewu ko loole ne ko defal nangam ak sangam déedéet la sharik naam wala muin wala mushir amul ku ko ci fekk jàppale ko déedéet amul koo xamante ni def na ni moom wàcce taw déedéet amul kenn koo xamante ni moo ko ne defal luy de wàccel taw wi de waaw loolu de boo ko defoon dina baax ci sa jaami déedéet kon boog lii yëpp buñ ko xamee fala taj'alu lillahi andada bu leen ko utal ay naataango yoo xamante ni di ngeen leen di jël di leen jaamu naam bu leen ko utal ay nen yoo xamante ni di ngeen leen di jël di leen jaamu wa antum ta'lamun fekk yéen xam ngeen ni ñooñoo ngeen di jël yii ñëw tudd ni defuñu ci dara defuñu ci tus xoolal yii da cee tudd ni wa anzala min as-samaa'i maa'an mu wàcce ci asamaan si ndox ji muy taw gi kon bokk ku jàpp ni taw gi bidéew yi ñoo ko taw bidéew yi ñoo ko wàccee kooke def nga bokkaale goo xamante nañ tuddee shirkun fi rububiyya mu nekk shirkun akbar bokkaale nga yàlla ci jëf yoo xamante ni moom rek moo koy jëf te mu nekk nag bokkaale goo xamante ni gu mag la goo xamante ni ku ci tabbi loolee da koy summi ci l'islam bii di benn anam benn xar kanam gi nga xamante ni bokkaale gu mag dina ko am ci fànn wi mooy askanale taw bi ci biddiw ñaare bi mooy koo xamante ni moom dafa ñëw di ñaan biddiw yi di ñaan biddiw tàllal loxoom di ñaan biddiw yi di leen woo naan leen di leen bàwwu naan di leen ñaan ñu taw ñoom biddiw yi woo biddiw yi di leen ñaan am na ñuy def loolee de mbokk jullit bi waxoon nañ fi téere bu asirul maktum bu Razi bindoon di jàngal nit ñi nan la ñuy ñaanee biddiw yi nan la ñuy woowee biddiw yi nan la ñuy defee istixaasa di leen di sàkku ci ñoom wàllu waaw tàllal sa loxo ay biddiw yi di leen ñaan ñu taw loole shirkun la fil uluhiyya loole moom mooy bokkale nga yàlla ci jaamu gi ndax nag romboon na fi mbokk jullit wi de ci téere wi de ne lii di ñaan loole aqu yàlla la kenn war ko defal keneen ba yonente bi alayhi salaatu wassalaam wax ni addu'a huwa al ibada ñaan moom mooy jaamu
ñaan moom mooy jaamu kon boog boobee ñaan boo ko defee defalee keneen wala leneen xamal ni bokkaale nga yàlla ci jaamu guñ ko war a jaamu te loole nag bokkaale gu mag la goo xamante ni ku ca tàbbi da lay génnee ci lislaam léeg-léeg nag askanale taw gi biddéew yi wala loolee léeg-léeg day nekk bokkaale gu ndaw mooy lan kañ lay nekk bokkaale gu ndaw buñ ne bokkaale gu ndaw mu ne bakkaar gu mag la waaye génnewu la nag ci lislaam waaye bokkaale la mooy bu nekkee ni kii def loole dafa fas ni biddéew yi ñoom du ñoom ñooy wàccee taw yàlla mooy wàccee taw waaye ñoom nag sabab lañu ñoom sabab lañu boo xamante ni ci wàcc taw gi sabab lañu ci taw gi loole nag bokkaale gu ndaw la ndax romboon na fi ñu wax leen képp koo xamante ni jël na loo xamante ni wérul ni loolee sabab la mu def ko sabab loolee bokkaale gu ndaw la te nag rosul benn yoon ci alquran rosul benn yoon ci sunna yonent bi te it bokkul ci li ñu xam ci xam-xam koo xamante ni xam-xamu àdduna ni bidéew yi ñoom ñooy sabab ci taw gi wàcc déedéet ku ni defee ku ni gëmee kooke tàbbi na ci bokkaale gu ndaw gi waaw am nag beneen façon askanale taw bi ci bidéew yi goo xamante ni dagan na mooy la mooy ni koo xamante ni dafa wax ni mutirna fii nawi kada mooy ni taw gi de wàcc na ci jamono ji nga xamante ni bidéew sàngam fenk na génn na loolu da ko def muy waxtu wi waaw muy waxtu wi taw bi taw na jamono ji nga xamante ni bidéew sàngam génn na loolu da ko def mu nekk waxtu waaw mutirna fi nawi kada mooy fii boobee zarfiya la mooy waxtu la lay wax mooy ba waxtu ba bidéew sàngam génnee ci la nawet gi tàmmali ci la taw gi commencé loole moom dara nekku ci waaw bu waxee nag léeg-léeg dina wax mutirna bi nawi kada bi fële fii la wax ñu ne la loole mooy waxtu léeg-léeg dina wax mutirna bi nawi kada fekk mu namm ci fii bii boobe fii ndax baa boobe ci arab dafay ñëw am maana fii bu boobaa loole mu wax nekkul bokkaale waaye li gënoon yella mooy mu bañ ko wax ndax arab yi nga xamante ne dañoo jàppoon ni bidéew yi sabab lañu ci wàcc taw gi te loole waxoon nañ la ni loole bokkaale gu ndaw la arab yooyu noonu lañ doon tëggee wax ji mutirna bi nawi kada kon yow boo ko waxee waaye yow jàppoo ni baa boobu sabab la loole zarf la mooy ni waxtu rek lay wax li nga wax li nga ci namm maanaam bi nga namm wér na dara nekku ci waaye tëggin gi nga tëggin nduroon nag tëggin guñ doon tëggee ñoom namm ci lu bon moo tax li gën a yell mooy nga bañ a tëggee noonu moo tax al imam Shafii dafay wax ni man qaala mutirna bi nawi kada ala maana mutirna fi waqti kada képp koo xamante nee na mutirna taw na bi nawi kada mu namm ci taw na jamono ji nga xamante ni biddéew sàngam génn na fala yakunu kufran mu ne loolee du ab kéefeer du bokkaale wa gayruhu min alkalaam ahabu ilayya min waaye nag bu ko teggee woon neneen mu may gënal lii dekk ab mabastal ci mbir mi gannaaw loolee nag ibn abdul wahab dafa rotal aw laaya mooy fa toll ak yàlla fu muy wax wa tajcaluuna rizqakum annakum tukadibun laaya ji mbokk jullit wi boroom xam-xam yi dañoo werante ci lu muy firi ñenn ci ñoom ñu ne laaya ji
dafa am lu ci fomp lu arab tuddee xadf wax ji mooy wa taj'aluuna shukra rizqikum annakum tukadibun mooy ni yéen daal di ngeen dem yàlla lim leen wërsëgale ci ay xewal ngeen dem au lieu ngeen sant ko ngeen def sant bi mooy lan mooy weddi ko mooy weddi ko yàlla may leen ni xewal tawam wàcc muy xewalam lu waroon ci yéen mooy ngeen sant ko mais jël ngeen sant googee def ko muy weddi mooy lan mooy ni jël ngeen taw googee mooy xewal googee askanale ko biddéew yi waaw ñenn ci borom xam-xam yi ñu ne risque fii mooy ashukr ay wa taj'aluna shukrakum annakum tukadibun waaw mooy seen sant daal mooy lan seen sant yàlla mooy lan mooy weddi ko mooy askanale xewalam keneen wala leneen loolee nag da ciy dugg wax yi arab bi doon wax bu tawee ñu ne mutirna bi nawi kada taw bi de ñu sabab bi mooy biddéew sàngam bàyyi yàlla askanale ko biddéew yi loole mu ni xewal gi la yàlla may muy taw gi au lieu nga delloo ko ci yàlla waaye faye nga xewal googee lan mooy wetti muy askanale ko keneen ku dul yàlla keneen koo xamante ni laalewu ci benn yoon lii nag maanaa bi moo tax Ibn Abdul Wahab indi aaya yi dafa la bëgg a wax ni laaya ji dugg na ci ñiy jël bu tawee ñu ne biddéew sàngam moo tax mu taw wala mooy sabab bi laaya ji nee na loole weddi xewalu bi yàlla la laaya ji wane na ni loole weddi xewalu yàlla am yeneen ci borom xam-xam yi ñu ne laaya ji déedéet ci alquran lay wax waxul ci biddéew yeeg taw bi ci alquran lay wax mooy ni laata laaya ji yàlla dafa innahu la quranun karim yàlla nee na lii quran la bu tedd fi kitaabi maknuun nekk ci ñu bind ko ci téere woo xamante ni bu ñu sàmm la muy lawhul mahfuz laa yamassuhu illa almutahharun kenn du ko laal lulul almutahharun muy malaayika yi téere woowe tanziru min rabbil alamin mu nekk téere woo xamante ni ñu ko wàccee jëlee ko ci rabbil alamin mooy borom mbindaafoon yëpp ginnaaw loolu nag mu ne afa bi hada alxadithi antum mudhinuun ndax wax ji di alquran mu nam ci alquran moom ngeen weddi moom ngeen doyadin wa taj'aluuna rizqakum annakum tukadibun mooy ngeen jël nag au lieu ngeen téere giñ leen wàccal muy alquran nekk xéwal gu mag au lieu ngeen sant yàlla ca loole ndax téere gu leen gindi la ngeen weddi xéwal googe muy xéwal alquran daal di koy weddi ne lii moom moo ko fental boppam nangam ak sàngam kon lii mooy laay ji daal liñ ciy dégg mooy ki nga xamante ni bu tawee mu ne taw googee sabab bi mooy biddéew wi kooke dugg na ci laay ji kooke jëf jooje mu def mu ni xewalu bi yàlla googee di taw gi sant ko waaye da ko weddi ndax askanane na ko keneen ku dul yàlla bokku julit ñi xam naa ñu yem fii ba ëllëg soobee borom bi subhanahu wa taala ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala lépp luñ fi wax mu nekk loo xamante ni lu dëppog alquran ak sunna la hada wal ilmu inda allah wa salawatu rabbi wa salaamu ala alhabibi almustafa wa nabi almujtaba khalili rahman muhammad ibn abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh